salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk taalibe mbokk jullit ñu ngi ziar ñëpp di baal ñëpp ak teel a gàmm Seydina Muhammad fii si bustaanu Arifin daal sëñ Cheikh Saliou Mbacké te nag ñu ngi ci liggéey bi ci beneen ndongo yi ci xéwal gi kon nag dañuy topp ànd ak suñu Fallou Diop mu topp ñu dem ci waañ ba ñu jox soxna yi ñu xool luñ xam ci bis bi tey ak berne yi nga xam ne ñu ngi koy préparé bisimilah suñu Fallou topp bisimilah sama gars yi kon ki mooy suñu maam di mag ñi si kilifa yi si fi nga xam ne mooy daal bustaan jox ko kàddu ñu xool lu mën a wax si gàmm yi bisimilah. waaw gàmm gi moom xanaa li may wax sant rek sant yàlla ndax ku xam sëñ Cheikh xam ni dara ñëru ko lu dul liggéeyal suñu borom ak jaamu yàlla njëlbeenu gàmm gi nii damaa toog mu woolu ma dama ñëw wi sama bu sàmm ma ñëw bu sàmm mu ne dama bëgg maanaam fii barab bi ñu fiy gàmmoo te ma bëggoon nga taxawu ko waaw njëlbeenu gàmm gi waaw man nekk ko bokk ànd ko taalibe yi ñëpp mu rafet lool te daray caaxaan na ci daray lépp di liggéey suñu borom rek bu sell boole ci ndax moom daa bëgg ni mu koy defee Tuubaa ñu koy defee fépp fu mu nekk ñu koy defee noonu mooy jàng xasida jàng alxuraan ak tere ñi nga xam ñoo fi ñëw loolu doon jëfe ca këram ñu ko daan teewee moo tax bi muy yebalee fii wax nan ko defit loolu maanaam dara soppeeku ci waaw bu ko njëkkee taxawu doomu bopp ma fi ñëw sëñ Abdou Khadim taxaw ni ñu koy taxawoo Touba mu rafet lool ba suñu jon yi tey waaw dara soppeeku ci nu ma doon doxee rek lay doxee ba fii nii waaw macha allah comme si maam comme noo gisee taxawaay bi nga xam te ne waa tuutànk yi xam ne keneen nañ daara ñu tuddee ko bu sant sa kanam taxawaay bi ñuy def nii chaque at bu ne ban soññeete nga am si ñoom. léegi rek laa leen ko wax léegi laa wax ni lii day maanaam lu rafet la maanaam bi ma ñëwee gis leen ñu toog ñu taxaw rek ma ñëw nuyu leen dama leen lii démb la di ñaan suñu borom rek mu saxal ànd bi te yàggal ko te may leen tawféex ak taysiir may leen xéewal goo xam ne lépp lu ngeen bëgg a jëf ci daara ji ànd kook sunu baay bi sunu borom may leen kattan ak sunu xéewal guñ ko mën a def kan koy ñaanal nag moom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ñaan sunu borom mi nga xam ne moom moo am kattan te man tey dimbali mu dimbali ñu bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ba mébét bi nga xam ne moom la ci yoonu murit sunu borom may ko mu eggale lépp ci barke borom Touba barke Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. macha allah suñu maam kontaan nañ trop si kàddu yi am na solo macha allah jërëjëf waay jërëjëf. waaw mbokk taalibe yi suñu Baye Sall ñu ngi siyaar bu baax a baax ñu fekk leen si waañ bi nag ñoom ñoo féetloo wàllu benn yeeg wàllu jus yu set yi suñu Baye Sall loo xam ci tey ci bis bi nga xamante ne mooy bisum gàmm bisum Seydina Muhammad yan kàddu nga ñu mën a jox. xanaa di jaajëfal waa bustaan ca kanam bu baax a baax ndax ay jamono moom gàmm gi ndongo yi dañ doon sonn trop ci wàllum lekk mais jamono ji moom waa bustaan ca kanam ñu ngi taxawu ndongo yi bu baax a baax ndax gis nañ ni taxawaay bi rafet na trop liñ bi bëgg ci bis bi moom ñoo ko xam yàlla na ko sëñ bi gën a defaral rek ndax moom sëriñ kuy defal sëñ Tuubaa moom day ca kanam rek ngay jëm mais doo dellu ginnaaw mukk te ñaanu ndongo moom day tàkk léegi nii li ngeen ci bëgg moom yàlla ngeen ko am rek ñun daal gis nañ kontaan nañ ci lool ci taxawaay bi ngeen taxaw ci ndongo yi. kon macha allah kàddu yi am na solo si suñu Baye Sall jërëjëf te jooy ni xale yi di bokk si ñuy taxawul liggéey bi moo jiite wàllu berne yeeg yu sedd yëpp moo ko jiite njoxoo micro bi mu wax xalaatam ban taxawaay nga am ci liggéey tey. asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñuy ziar ñëpp di sant xanaa rek gars yi mbokk taalibe yi di jëral nuyoo bi suñu Xaadim Fall jërum suñu Alpha Ndiaye suñu Saliou Niang suñu Modou Mbaye suñu Modou Touré ba ci gars yi suñu Fallou Diop suñu Garas Diop mi yor wàllum technique bi di ziar ñëpp rek di jëral di nuyu tamit soxna yu jàmbaar yi soxna Fama soxna Ndeye Sylla soxna Mati Seck jàmbaar yi fàkk tëdd yi li lépp ñooma waaw bëgg lu baax rek bëgg a jàppale ndongo yi di si sëriñ bi ndax képp ku ñëw si ndongo yi di leen jàppale moom ngir ñu bëgg sëriñ bi nga ko defal te képp ko defal sëriñ bi yàlla nga ko defal te nit moom lépp lu mu def ngir yàlla dina ko gis te jëf moom ngir yàlla rek a tax ndax yàllaay fay. waaw macha allah kon ñu si waañ bi nii si soxna yi ñi xam te ne ñoo taxaw wàllu togg beeg wàllu xéwal yi ci berne ngir jëmmi ndongo yi ci tey jour bi nga xam ne mooy jour gàmm gi kon jox kàddu yi soxna yi ñu jéem a barkeeru si liggéey bi bisimilah.
solo Mame Moussa ñu lay ziar bu baax a baax da jox sa wàccuwaay tey yan taxawaay nga nekkee fi nga xamante ne mooy si waañ bi si gàmm jouru gàmm gi tey fii si bustaan. ñu delloo ziar bu wér te di leen sant leen gërëm te di leen ñaanal ñu wax ngeen jàpp rek bañ a bàyyi yonente bi moom ku koy liggéeyal mel na yaa ngi liggéey Serigne Touba te yooyu yëpp ay ndam la yal na leen suñu borom yokk xéewal gi rek bu déwénee ngeen gën koo man nii ni soo ñu leen ñaax di leen ñaanal Serigne Touba doon la xéewal bu baax ak kàttan yaa ngeen jëf. jërëjëf macha allah kàddu yi am na solo trop macha allah kon ñu jox solo maa fi si yaay Fall bi am na tawfeex ci loolu sama Mame Moussa ñu ngi lay ziar salaamaaleykum. ñu ngi lay ziar yaay Fall bàyyi am jàmm bu baax te yaa ngi teew fii si bustaan si gàmm jouru gàmm gi yan kàddu nga ñu mën a jox tey jii xam ne jour bi nga xam ne guddi Seydina Muhammad. xanaa kontaan rek ci bés bi nga xam ne teew nañ ko ci gàmm gi fii ci bustaan macha allah di ziar Serigne Cheikh mu Serigne Saliou bu baax a baax a baax di ziar ndongom yi tedd yi nga xam ne tërbiyewu nañ fii ci daara ji jóge fi dellusiwaat bésu gàmm bu ñëwee ñoom ñëpp ñu dajaloo boole seeni dërëm ak seeni junni ak seeni ñaari junni yëpp ñëw bégal dongo yi fi nekk te Serigne bi muy Serigne Cheikh dafa ne dongo yi nekk bustaan dama leen di yar dama leen fee yar pour ñu bëgg diine l'islam pour ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu daayira bi nga xam ne ñun bustaan rek moo ñu tax a jóg ñu bokk koog ñoom soxna Mame Boussa Dieng ñoom soxna Mame Say ànd ak yéen ci liggéey bi bés ñëw dañoo takk ñoom tamit ànd ak dongo yi rafuñu yëngatuwuñu munoon nañu suñu morom yaa ngi Touba mais xooluñu loolu dañoo xool ne fii la sëriñ bi teg seen borom kër pour mu liggéeyal yàlla ñoom it ñu toog fi di liggéeyal yàlla kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ak mboolem soxna yu nekk ci daara ji rek di toggal ndongo yi gërëm nañ leen ñoom ñëpp bu baax a baax di leen sant di leen ñaanal yal nañ daje tawfeexu sëriñ Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf di yaay Fall bu am solo yaay Fall bu baax di nekk ci kilifa yi nga xamante ne ñooy soxna yi jiite wàllu waañ bi seen taxawaay dafa na ay jàmbaar lañ te du leen daayira ñun ñi xam ne nag ñooy jëwriñu tout tànk yi xam ne ñooy busaan sa kanam daara tout tànk yi xale yu góor yi ñoom du seen taxawaay am na solo trop macha allah kon damay génne mbana nag fu mu ne wuyu ma damaa ne ci génne mbana te damaa kaaw mënuma wax. bisimilah ki nga xam te mooy Baye Fall Serigne Cheikh jox ko kàddu mu xool ban soññante la am si jouru gàmm yi. góorgóorlu laa di sant yàlla julli ci yenante bi te xam ne fii moom lu fi waay def moom yenante bi nga ko defal sëñ Bamba nga ko defal ndax sëñ Touba fi ñu ko njëkk a gisee ba fu ñu ko mujjee gisee génnul yàlla ak yenante bi ak alxuraanu karim kon yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwén luñ ci liggéey lu nekk yàlla buñ ci gis suñu bopp yàlla ak yenante bi rek moo tax ñu koy def ñu leen ziar baax noonu ci liggéey kon mu gën a yaatu. salaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah jërëjëf kàddu yi am na solo trop comme si Fall topp mooy. ngeen def bëgg bustaan sa kanam suñu jaay ñu lay ziar bu baax a baax yan kàddu nga mën a joxe tey fii guddi gi nga xam te mooy guddi bustaan mooy guddi gàmm. dara ziar bu wér di sant Serigne Touba bu wér di sant suñu mbokk donc yéen fekk si di sant waa groupe bi yëpp di jox seen wàccuwaay wér di wax ne affaire moom nii rek la ginnaaw yàlla lu mel ni mel rek Serigne bi la mooñ defar mooñ taxaw mooñ sàmm ba mën agsi fii ñu agsi kon nag lépp lu am wala lépp lu man danañ ko def si bis bii ndax daara ji moom ku nekk rek war naa xam ni bis bi taxawee liggéey jaam yàlla kon nag fu waay man nekk man sama mbokk donge ma ngi ko bàyyi loo xel nañ gën a bàyyi xel li ñuy bokk ak li ñuy boole ndax fa man nekk rek war ngaa mën a bàyyi xel looy def ak looy wax ndax moom li ma wax rek sëñ moom matériel lépp lu manqué rek si ñu la manqué moo tax ma koy sëñ sama mbokk donge yëpp nag dinañ ko bàyyi loo xel nañ gën a góorgóorlu gën a takku liggéey jaam yàlla loolu la suñu bëgg dama naan gàcce la nga nekk fenn ñu naan kii taalibe suñu si ñu gisee suñu ko suñu noonu ku nekk war nga koo daw yàlla xam ne ko fu mën di nekk dama koy wax Sëñ Tuubaa moom nekkul liggéey na lépp mais nag ñi ñu si des ñoo war a taxaw ba xamante ni gis Sëñ Tuubaa rek naw ko suñu ndax lan jëfin bi ak waxin wi ma koy dénk sama mbokki dong yëpp di ko dénk sama bopp asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaa ngi tur beeg sant bi. man soxna Mbène Guèye. Soxna Ndiaye ñu ngi lay ziar ba am nga jàmm.
delloo ziar yéen ki yàlla. te yaa ngi teew fii xam ne mooy bustaanu Arifina daal Serigne Cheikh Saliou guddi gàmm di guddi Seydina Ahmad yan xaar nga mën a joxe tey si jouru gàmm bi. suuru gàmm nga di ko sant yàlla di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di sant sëñ Cheikh Saliou mu ngi ciy liggéeyaloo nag. di ñaan yàlla suñu borom dañu ko gën a man loo ñu ko gën a fekkeloo ñu nangu lépp luñ ciy jaamoo tam di ko ci ñaan sëñ Cheikh Saliou yàgg fi lool te wér. amiin yaa rabbi. suñu doon taxaa Mbàkke lu ñu liggéeyaloo. ñu koy man di ànd ak xiwal ñu koy defee ci barke Xaadimu Rasuul. amiin yaa rabbi. waaw loolu rek lañ ci doon. yaa booy naka tu tànk yi xam ne kere nañ daayira bu yàggul dara tuddee ko bustaan sa kanam ñu nekk ci liggéey bu am solo yan conseil nga leen jox yan kii ngeen di baaxee. di leen conseil nag di sant yàlla ci ne loolu ñu def de buñ ci dellu ginnaaw mukk dañ ci gën a góorgóor seen kem talaay kàttan te xam ne liggéey sëñ Cheikh Saliou moom it kem kanam rek amul ginnaaw ànduta koy fo ànduta koy falu ku bëgg lu jàmm bëgg jub àndal ak sëñ Cheikh Saliou waaw kon rek da laa leen di conseil ñoom. macha allah waaw gën a góorgóor. macha allah jërëjëf kàddu yi am na solo trop macha allah Sëñ Fallou comme tey du ñu bàyyi ñu ñëwaat suñu yaay yi ñoom ñoo xam naa ñu ngi noppalagu Sëñ Fallou ñu jox suñu maa ngi ziar bu baax yaay booy. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngeen def. ñu sant yàlla bu baax a baax. ñu seen tur ak seen sant. alhamdulilah. di sant yàlla di julli ci yonente bi. borom bi di sant sëñ Cheikh Saliou Mbacke. bustaanu Arifina waaw fii la sëñ Cheikh Saliou waaw moom la di doomu sëriñ Saliou Mbacke fi may bustaanu Arifina daara sëñ Cheikh Saliou Mbacke noo ngay bëri di fi jàngee bëri nañ ñu wàcc alxuraan am nañu mokkal kaamil ba bind kaamil alxuraan tout temps yi xam ne ñoo yeewee ko ñibbi si waat ñoo ñëw créé benn daayira bi tuddee ko bustaan sa kanam di jaayante di berneel ndongo yi di leen teral ndax ndongo yi ku leen teral te bëgg leen si moom dina la bëggal ku liggéey sëñ Touba liggéey nga Seydina Ahmad ku liggéey Seydina Ahmad liggéey nga yàlla te ne guddi gàmm Seydina Ahmad ñëpp di ko teew ñëpp di ko màggal kon mbokk taalibe yi fii mooy bustaan daara Serigne Cheikh Saliou Mbacke jërë ngeen jëf